asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi rawatina mbokki taalibe yi ñi ngi am mbégte di leen siyaar bu baax seen ndongole Mourtalla Gueye coordinateur bu retet waaye PDG bu TH TV fas yéene génn nag ñëw ci kaddu yi nga xam ne Baye Diagal wax na ko ci Maawu Rahmati ñun nag Baye Diagal gannaaw bu ñu leen nuyoo siyaar la duñ la saaga duñ la xas duñ la traité naafeq duñ la traité warkat lobby yooyu yëpp duñ la ko tere incha allah waaw dañoo bëgg a waxtaan rek ci xam-xam ci Maawu Rahmati loolu nag yi nga waxoon rek lañu indi dajji ko am na ci loo xam ni sëñ bi ci boppam moo ko dajjil boppam muy sëñ Mountakha Bassirou am na loo wax loo xam ni ñaar yoo xam ni sëñ bi moo la ci tontu incha allah ñun nag liñ la mën a tontu techniquement incha allah ñu tontu la ci Maawu Rahmati ba nga xam ni li nga wax ak li am sa diamétralement opposé bokkuñu. Baye Diagal wax nga ni nañ bàyyi nga teewlu li nga wax da nga ni matuk sëñ bi ak sagub sëñ bi sagub dëkk bi tax na yu bëree bëri kenn mënu koo wax ku sëñ bi fal te pourtant yow yaa wax lii sëti sëriñ bi nga wax ni njabootu sëñ bi ak taalibe bi waaye nañ ko diglu. ngeen di def ak lobby yi ngeen di def yëpp te lenn li di ay bokki sëriñ bi lenn li di ay seex li ci des di ay taalibe ñi ci des di ay waxkat ak i rambaaji ki naafiq ki fenkat ak soskat dara ump ci sëñ Muntaxa dara ump ci sëriñ Koso dara ump ci sëñ Moussa Nawel dara ump ci bokki taalibe yi di murid saadix nekk ci dëkk bu tedd bi di Touba. Sëñ Abdou Khadir sëtub sëriñ bi la ñu koy siyaare baax comme ni ñuy siyaare kilifa yëpp jàng fi mu war a jàngee ni nga ko waxee ba ci xam-xam li mu ci war a xam lépp mu xam ko am ay tool comme ni ko kilifa yëpp amee loolu yëpp lu am solo la loolu yëpp wàccuwaay la bu am solo boo xam ni moo tax société bi dox ñu la ciy jaajëfal baax ci leeral gi nga ko leeral waaye nag kenn attaqué wul Sëñ Abdou Khadir Maawu Rahmati la ñuy attaqué Sëñ Abdou Khadir kenn du ko attaqué en tant que tel waaye Maawu Rahmati gestion bi bu doxee ak bu doxul loolu ku ciy wax ci loolu ngay wax. Maawu Rahmati nag sëñ Cheikh Aliou moo ko njëkk a jiite yor na ko ay at ci ndigalu sëñ Saliou la ko tàmbalee woon ba andi ko fi mu ko andi sëñ Cheikh Aliou daana bënn ay forage di def ay adduction d'eau yëkkati Maawu Rahmati ba ci kanam ba ci kaw bañ tudd ba Maawu Rahmati am tur loolu liggéey sëñ Cheikh Aliou la sëñ Moustapha Dieng bi mu ko yoree am na ci taxawaay bu am solo da nga koo boros rek wane ne 40 forage la yoroon sëñ Abdou Khadir yoroon benn forage mel ni 40 forage dafa ëpp doole te benn forage boobu lañ doon yaakaar mu dimbali 40 forage yi sëñ Moustapha Dieng bi mu yoree ndox mi ba koy ndox mu neex mi ñuy xaajaloo lu mu néew jëloon na compte bu am 30 millions 32 millions buñ sukkandikoo ci Pablo wax na ko ñëpp dégg 32 millions joxaale ko sëñ Abdou Khadir loolu pourtant leeraloo ko sëñ Abdou Khadir mii tey luñ gis barki démb sëñ Muntaxa joxoon ko fi 40 millions joxaat ko démb 25 millions ñëpp ko gis kër nag bu fekkee ni am na ñett ñu ko yor développé ko ñaar ñi développé ko kenn ki yor ko mu dem am fayit duñ mën a wax ni daf jàng na technique am na xam-xam naa yooyu yëpp mën naa am de waaye li yàlla dogal mooy ñaar yee seen résultat ngi nii bii nag résultat mooy dem na am fayit ci liggéeykat dafa nekk yëpp loolu ab jafe-jafe la Baye Diagal kon techniquement li ngay wax war nga koo xam. Baye Diagal nee nga Sëñ Abdou Khadir yokk na oto ndox yi jërëjëf da nga wax ni da koo fekkoon ci 7 ñaari paan waaye yóbbu na ko ci 12 ma ne Baye Diagal dañ lay jox ay information yoo xam ne ay faux information la nga di ko wax ba pare di ci dal ci kaw reeteet ak keneen ak keneen loolu ay njumte la Maawu Rahmati 9 camions citernes yoo xam ne da koo loué Maawu muumu ko Maawu Rahmati bu yàggut jënd na ñaari tracteur te oto yi ay tracteur jënd na ñaari tracteur benn bande ma mbannu Maawu Rahmati la woon buñ sukkandikoo ci waa Maawu ñoom ñoo ne loolu daf ko doon luyewaat Maawu bu dee keneen 10 000 francs la par journée waaye bu mu doonee oto yi benn bu ne 17 000 la woon loolu waa Maawu ko wax bi seeblaat abi bu ñëwee nag ba Maawu tàmbale yëngu tuuti waa Maawu nee nañ ca lañ leen soog a wax ne oto yii Maawu ko moom waaye ay weer ñu koy luyee journée 17 000 ñaari oto yooyu xamuñu fu mu dugg ak genn kees la dugg waaye boobu lañ soo xam ne oto yi oto yi Maawu la kon loolu da nga ko war a xam Sëñ Abdou Khadir nag def na ak njàmbaar gu am solo bi mu ñëwee ci oto yooyu ay dafa paanoon daanaa ko wax ay at Sëñ Abdou Khadir moo ko réparé mu asafura oto UMT bi Sëñ Abdou Khadir moo ko réparé Aldramé buy xëy Maawu Rahmati moo ko jox carburant loolu tamit lu mat a sali la moto yooyu nga wax tamit Sëñ Abdou Khadir jënd na ay moto benn am na moto Jakarta waaye am na ñaari moto ñetti pono yu ma xam ne moom moo ko jënd loolu tamit ay taxawaay yu am solo parce que ñun lépp luñ gis ci liggéey bi loo xam ne nii la dañ koy wax juste et vrai duñ ci am benn problème voilà mais nag am na oto Maawu Rahmati boo xam ne waa Maawu ne nañ gisatuñ ko ci yeneen loxo la nekk te ñoom xam nañ ne Maawu ñoo ko moom loolu waa Maawu ñoo ko wax oto bi ñuy liggéey itam day génn day dem fu ne
day dem Sokone day dem Gossas ci boo xam ne buy dem liggéeykat yi Maawu Rahmati muy premier ñi ngi fi toog duñ mën a dem kon loolu na nga ko xam Baye Jagal loolu xamoo ko kon bul ci attaqué ay nit ñoo xam ni sëñ bi leen jox ndigal ñuy liggéey. Jagal yaa ni sëñ Muntaxa moo ko tànn ñu xool sëñ Muntaxa ba xam moo ko tànnam déet dañuy déglu vidéo sëñ Muntaxa te dellu si. ndax Abdou Khadre sama doom moo ñëwoon ci man mu ne wax ko ne ko xam-xamam foofu la jëm mu ne ko kon loolu baax na. boobu Moustapha Dieng mu ne boobu Moustapha Dieng moo yor liggéey bi man mii maa ko joxoon. kon Baye Jagal sëñ bi xamal na la ni sëñ Abdou Khadre moo ñëw ci moom wax ko ngir mu jël ko loolu mooy dëgg. waxoon naa la ko ci njëlbeen da ngaa wax ni sëñ Abdou Khadre mbokki sëriñ bi ñoo koy xeex ak lenn ci seex si yaa ko wax. ñooñu Baye Jagal ngay wax naan dañuy jëw dañuy fen dañuy rambaaj dañuy nangam yow kilifa nga mën ngaa wax ba daaneel te yooyu yëpp doo ko wax parce que ku amoon crédibilité nit ñi di la diglu mais ci ton bii nga waxee am na lu tax ngay wax lu dul ni da ngaa bëgg a wax rek sa xalaat. Baye Jagal nee nga sëñ Abdou Khadre yokk na salaire yi. Équipe plombier day ba tey kenn yokkul leen dërëm ñu ngi topp sëñ bi ngir bu yokkal leen kenn yokkul leen dërëm kon loolu c'est faux beneen bi nga ne contraire bi sax am na ñoo xam ne Moustapha Dieng da leen a yokkaloon te ci jamono Sëñ Abdou Khadre dañ leen a wàññiwaat loolu mooy dëgg. beneen bi buñ sukkandikoo ba tey ci waa Maawu li nga xam ne yokk na moom mooy yenn ci conducteurs yi nga xam ne 25000 lañ doon fay ak 40000 francs bi Sëñ Abdou Khadre ñëwee am na ñoom ci yokkal may wane te personnel Maawu bi tamit fayeekuñ 100000 francs li ci ëpp ci ñoom amuñ lu mat 100000 francs ñoom waa Maawu tamit neen lañ daan fajoo tamit bi sëñ bi ñëwee da koo dindi waa Maawu ñoo ko wax ba tey waaw li nga wax dëgg la barigo yi nga xam ne moo fi amoon di jaay ci Maawu di si jaay ndox mu neex mi mbànd yooyu mooy yii rek ñu doon jënd ci conteneur yi Sëñ Abdou Khadre commande woon na ci yoo xamante si yu méngoog jamono la loolu dëgg la am na ci yenn gox-goxaat yi xëy na yaatuwul comme ne bee yaatoo waaye loolu innovation parce que ku jox ak kër tamit dañuy xaar pour nga yëkkati ko mais pas que Maawu fi mujj tey daanu ba ñëpp xam ne Maawu daanu na dara nekkatoo ba sëñ bi tëjlu ko. ma ñëw nag ci gasoil bi nga wax ne def fa ab station mu am gasoil boobu tamit da nga cee réere mbir waa Maawu nee nañ am na ñu fay ñëw ñu leen di solal pellet seen oto te liggéeyuñ Maawu Rahmati Siblaat Abibu moo wax carrément ni bi mu ñëwee ba gëstu gis na ci biir Maawu Rahmati ñuy fayeeku te liggéeyuñ Maawu Rahmati loolu sosuma ko Siblaat Abibu ko wax mu ni leer wax nga ci xaalisu Maawu ci coffre-fort beeg li nga xam ne mooy caméra de surveillance bi loolu wax nga ci waaye waa Maawu nee nañ dërëmu Maawu Rahmati fu mu nekk xamuñ ci dara ñoom ñoo ne ña fa nekk te loolu damay bàyyi ñoom waa Maawu ñu waxal ko seen bopp ñu ni ay nitam la fa teg ñoom ñoo ko wax man ñun waxuñu ko kon loolu waa Maawu nga war di tontu ci loolu. sëñ bi jekk na ci débat xam-xam waxtaan ku jekk ñëwal mais sëñ bi balaa dara xew ak kër ku ko jiite da ngay waxtaan ak ñoom man maa dégg tey Maawu Rahmati kenn ku ne benn yoon la mas a gis sëriñ bi mooy keroog bi nga xamante si ni xëyuñu la ko sëñ masa woo téléphone mosu koo gis nekk na ba ni ko am na ñoo xam ne mosuñoo gis sëñ bi nga xamee ni sëñ Abdoulaye Abibu ñëw na fa constaté na ni mësuñoo dajee te loolu sëñ Abdoulaye Abibu wax na ko ci vidéo am waa Maawu duñ dajee duñ waxtaan. mini forage bi wax nga ci ni yu bari la war a doon forage bi fan la ne Daaru Tansil hôpital Njaay lay may kan moo moom forage bi suuf si mu nekk kan moo ko moom kan mooy fay courant bi ndax Maawu Rahmati ko moom wala ko moom loolu indi ci ay leeral Baye Jagal nee nga lobby boobu ngay wax te tudd ci ay kilifa nee nga ñoom ñoo biñ xamee ne mënul Sëñ Abdou Khadre dara lañ nañ ko wutal toftal loolu Baye Jagal yaa ko wax. Sëriñ Mountakha Mbacké Cheikh Ahmadoul Bassir li ngeen di def lépp xam na ko ñi ngeen koy proposé ñépp mi ngi koy xam Sëñ Abdou Khadre it mi ngi koy xam ndax ni ngeen def ba di ko xamal ni lay def moom it ba di leen xamal ngeen def moom it ba di ko xamal ba ngeen demee ba bëgg ko fee jëlee mun leen ko fee jëlee ngeen ne da ngeen di wut jëwriñ tofal ko ca amu ci problème. dem nañ ci sëñ bi ba kàddu yi ñu fa wax ñu Pablo wax dégg naa ko ay la leen sëñ bi tontu loola moom dama ciy gën a sant yàlla di gën a santaat sëñ Mountakha ci setal gam ma setal sama deex ci ne moom lañ koy tuumaal lu yoonam niwu ci man nag ginnaaw coow ak tuuma man ragaluma ko yàlla moom moo ma bind ragaluma coow ragaluma tuuma ragaluma coona
bu doon yooyu dong mën naa faa nekk ndax Touba ci kanam gii ma nekk ku ma xam fi ma ci jaax baax si fii da nga xam ne ëggalu ma coow ëggalu ma tuuma ëggalu ma ab coono déedéet doxin bi ma gis moom kee di ko yow ko di ko ni doxee ñu Abdou Khadim mu ko jiite na muy doxee man Abdou Lahad man mënuma ca ànd ak moom di ànd aussi temps loolu moom leer na Sëñ Mountakha waxul loolu nañ déglu Sëñ Mountakha dafa wax ni ñi ngi tooñ Sëñ Abdou Lahad bi man maa ko fi teg ñu déglu Sëñ Mountakha toon Abdou Lahad boole ko ak moom mu nekk ci seen diggante bu fekkoon it sëñ Abdou amul jikko yoo xam ne ngir mën a jaxasoo yéen ànd ko yéen mu ne bu fekkee ne amul mooy jikko ba mën a jaxasoo yéen ànd ak yéen na mu gën a rafetee mu ne Abdou Lahad moo xam naa ko moo tax mu indoon am naa ci wet ba mën a indi am naa ci wetam mu nekk seen diggante ak moom bu ko defee yéen ngeen di waxtaan yéen ñi wër liggéey bi yéen ñi nga xam ne yéen liggéey bi mu ne Abdou bi nga xam ne moo leen fa tegoon mu ne Abdou Lahad maa jugoon mu nekk seen diggante ak Abdou Lahad mu ne xam naa ne Abdou Lahad moom nit dëgg la mu ne xam na liggéey bi mu ne tool bi moom mu xam ne mën naa dox seen diggante ak personnel mu ne bu ko ëpp mayee mu ne xam ne dina mën a dox seen diggante ak seen plan ngeen di waxtaan di ànd liggéey bi na mu waree mu ne loolu laa bëggoon mu ne mu mel ni Abdou Lahad ay tuuma nag dafa jaa toog mu mel ni moom moo ko fexeel boppam wala dafa am pexeel boppam yu fi jëmale te loolu ndax dara amu ci moo tax ma bëgg mu gën a gàtt rek Abdou Lahad ma daal di koy génne ko ci sa saasi mu ne léegi ne liggéey mu ngi seen diggante yéen ak Abdou mu ne damaa yaakaar ne Abdou Lahad toog yéen ñee toog mais noonu la demee. ak Baye Jagal ñun waa reetet dañoo am ndigal ci Sëñ Mountakha Bassirou nañu lépp lu yàq-yàq ci ndox mi na ngeen ko wax reetet kenn sexalu leen suukar kenn joxu leen 1 franc kenn nekkul seen ginnaaw liggéey bu wér lañ nekk di ci liggéeyal Sëñ Tuubaa kenn joxuñu paas kenn joxuñu gaasuwaal kenn dimbalewuñu dara lu dul suñu ñàkk lañ ciy def saa su ne kon Baye Jagal yaa nga ñu attaqué di wax ay wax yoo xamante si ni wax yoo xam yu bana déraper te pourtant mën nañ ko dégg naa sax sëñ Moustapha nga wax ba di ko gaarawaale ba tudd way juram dégg nga loolu ñun mën nañ ko de am nañ ay façon mën nañ ko def waaye ñun yarewuñu noonu loolu duñ ko def day nga da ngaa woote ñun jekk nañ pour ñëw sa plateau li nga wax ci Maawu Rahmati te bokkut ak li nekk ci réalité bi ñun ñu teg li nga xam ne mooy réalité bi dañ laa wax rek nga wax da ngaa wax ni yow sa xalaat ngay wax waaye bi nga waxee ñëpp xam nañ ni waxoo sa xalaat da ngaa mel ni kuñ wax loo da ngaa mel sax ni kuñ jox koom pour nga wax loolu la ñu rool Baye Jagal dafa am foo nekkoon ci dëkk bi nit ñi di la bàyyi xel waaye li nga wax sa waxi tey jii ñu bari daañu ne la ci weddi Maawu Rahmati nit ñi xeexuñu leen Sëñ Mountakha moo ne nañ ko tëj xaymaal ko la fa nekk tëyit ko caabi yi lu tax sëñ Cheikh Aliou yoroon na ko moo démissionnel boppam Moustapha Dieng yoroon na ko dafa dem ba magal sëñ bi ci biir te Moustapha Dieng wax naa léegi 32 millions joxe na ko ba ñu boolewaat ba muy jógewaat nii compte bi lu mu néewnoo 5 millions nga ci woon te Maawu Rahmati mujj mooy dem Sëñ Mountakha amuñ luñ fayee salaire yi mënuñoo jënd membrane sëñ bi jox na 25 millions loolu yàggul dara weer wi ñu génn rek la kon lii laa amoon lu may wax sa première sortie bi mooy sama première sortie def nga deuxième sortie bu laajee ñu sortie ci dañ dama ab sortie jaa ngeen jëf seen ndongole Mourtalla Gueye reeteen ndoxum Touba waaye tam PDG bu TS TV woy leen dañu topp di bàyyi xel lépp loo xamante ni luy xew ci dëkk bi daañu leen ko ànd ak yéen jërë ngeen jëf Baye Jagal yaa wax yaa tontu sa bopp yenn yi sëñ bi la tontu